nee nuyoo bi ñu ngi digal xalifa bi ñu may Abdoulaye Aziz Sarr teg ci mboolem ay rakkam te sëñ Mamadou Ousmane Sarr nekk ca boppam tabaarakallaahu li Baye Xaali wax ca armeel ya wala ca buntu jàkka ja ne moo Baye Cheikh ñoo léppandoo tan xam na ko bu baax waaye moom mii itam xam na ci Baye Cheikh mu fi jógee dara 1975 la dem Mbos 76 mu gàmmu si Baye Duudu boole ko Baye Serigne Sarr ibnu mi al ibnu mi ak Baye Baara Sarr mi ndax daf ne ko Abdou kañ lay dellu daara ja mu ne ko suba ci dimanche mu ne ko négal ba altine nga ànd ak Serigne ak Baara yóbbu leen ca daara ja ñu ànd dem Mbos tabaarakallaahu ca déwén sa Cheikh ñëw fekk si Baye Baara ak Baye Serigne Sarr ibnu ñu bokk nekk Mbos tabaarakallaahu mosu ñoo tàggoo ci xalaat ci dëkkuwaay ci len ba tey ñoom kon tabaarakallaahu waaye li ñu bëgg a wax as gor la Cheikh ku baax la Cheikh ku sàmm la Cheikh ku dëgër la Cheikh ku gore la tabaarakallaahu lii Baye Xaali wax léegi Baye Cheikh ku amoon baatin la amoon na baatin ndax li mu wax ne tuddee ga nga xam ne gi sama baay moo ko tuddee sama tijaani loolee moom Baye Daouda moo ko wax moo ne ko Cheikh mii Serigne Ousmane moo ko tuddee Cheikh Seydi Ahmed Tidiane booba borom mbiri na daa tukki woon tabaarakallaahu kon Baye Cheikh ñu ngi leen koy jaal mi ngi leen di xamal li ñu xam ci moom buñ ko bëggee wax fii su leen ni jant bi di sooyee tabaarakallaahu am na lu ko Baye Cheikh daan wax loo xam ni am na luñ ci xam am na ci loolu nettali nañu ko ba ñu dégg ko da daan wax ni Baye Cheikh da daan wax ni Abdou Ndiaye Bawol mën nañoo tàqale ay nit waaye man ak yow déedéet nga ñuy tàqal kenn mënuñoo tàggal kon loolu gëm na ko ndax tukki na fi ba yàgg fa lool tabaarakallaahu yàlla dogal doomam ji mu ko tudde mu ñëw fi jël si ko yóbbu ca daara ja